xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Moustapha Diakhaté di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal tey ginnaaw ba ko waa division des investigations criminelles bii di DIC jébbale ak convocation ba mu demee daal di uyu ci convocation boobee mujj nañ ko daal di téye daal di koy placer sous mandat de dépôt daal di koy tëj ci kaso bi. lu sabab nag kookee di Moustapha Diakhaté tey ñu daal di koy convoqué ci biir division des investigations criminelles moom mooy que ne kookee dafa yëkkati woon ay kàddu daal di wax que ne ci dialogue national bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote protocole bi nga xam ne moom lañ fa daal di amal teguñ ko woon ci dëgg teguñ ko woon ci yoon ndax ne dañoo daal di gis son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ànd ak premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di ànd ak président de l'Assemblée nationale bii di El Malick Ndiaye ñuy dox ñoom ñetti ñëpp ci tapis rouge bi ne li ni mel nag du dëgg du yoon ndax ne protocole bi moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo waroon njëkk a jaar ci tapis rouge bi bu paree premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di ciy topp bu paree président de l'Assemblée nationale daal di ciy topp waaye nee nag ci réewu Sénégal ay guñaafe ñoom ñoo fi daal di dëkk te ne li ni mel moom moo sabab régime bu bees bi di amal lu ko neex kàddu boobee mu daal di yëkkati nag daal di wax que ne sénégalais ay guñaafe lañ loolee moom moo sabab ñu daal di koy convoqué tey ci DIC ngir mu daal di andi ay leeral jëmale ko si li ni mel waaye nag kookee di Moustapha Diakhaté ginnaaw bañ ko dégloo ba noppi mujj nañ ko placé sous mandat de dépôt daal di koy tëj ci kaso bi ci fàttali rek kookee di Moustapha Diakhaté bi mooy ñaareelu yoon ñu daal di koy téye di ko jàpp ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax kookee lu mu njëkkoon wax moom mooy que ne ñu xalaku rek ñoom ñooy voteel waa parti bi di Pastef te loolee moom moo sababoon ñu njëkkoon koo teg loxo tegaat nañ ko loxo nag pour ñaareelu yoonam ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.